bismillah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon ñu ngi delluwaat deen siyaare mboolem jàmmkatu muridina saadixiina añu bàyyi bu Dakar kon ñu di leen siyaare bu baax di am xol bu sedd ak mbégte rek di dajewaat ak yéen ci barab bi ci kër sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ngir lan ñu di fi daje wax dëgg yàlla fukki fan ak juróom yu ne waaye tey jii nag ñu di fi daje par bis ba delsi li ko waral nag mooy màggal gu tedd googu rek te sëñ Xaadim doon ci joxewaat rek ay tegtal ak i soññe ci suñu jàmbaar yu am solo yooyu ñu koy defal kon yàlla na ñu leen yàlla fayal ak Cheikh Moussa di waajtaay wu am solo ci noonu mu ko leerale rek nga xam ne ñun moom day lu ñuy def loo xam ne dañ ci am ndigalul sëriñ bi kon lépp lu ñuy def rek yal nañ ci yàlla dimbali ñu am ci ndigalul sëriñ bi barke Cheikh Moussa mu mel ne màggal gi niñ ko waxee li ci des bëreetul ci maanaam mu agsi moo tax sax ñu mujj tegale maanaam bis yi ndax daa mel ne tey jii di dimanche bi le 16 beneen dimanche bi jàpp naa ne le 23 lay tombeel mën naa am beneen bi di tombeek le 8 mars yaakaar naa daal ci sama kii mu juumu noonu lay demee nga xam ne kon mën naa am na beneen bu nekkaat ci diggante maa xamatul date bi waaye daal yaakaar naa waaw le 30 kon ñaari dimanche rek lañ fi waaw le premier waaw kay le premier kon le premier mars ak le 8 kon le 23 lañ fi amaat ak le premier ak le 8 le 8 nag ci kàttu yàlla xam naa day fekk ñu baree bari moom dem màggali nga xam ne kon daal bu ma sañoon bu tey jàllee ñaari dimanche daal lañ fi amaat kon ñaari dimanche yi ñu fi amaat nag kon nañ ci profité bu baax comme nan doon profité di góorgóorlu ngir maanaam ñu matal ci daa mel na nag fi mu toll nii wax dëgg yàlla yëf yi matagul de te nan xam ne yokk nan ko yokk ak tàyyiku lañ wax kon 350 000 la ñuy joxe te fii ne jàpp naa ne liñ fi dajaleegun matagul sax 200 000 kon nañ ko bàyyiwaat xel bu baax dégg nga maanaam te góorgóorlu ci leneen li ma ci waxee nañuy góorgóorlu bu baax te ni ñu waajale woon màggal gu njëkk ga nga xam ne bi ñuy dem danoo waajoon bu baax di fas nañuy fas bu baax ci liñ bëgg ndax gis nga nan waajoon màggal nga xam ne kenn ku ne boo amee ay yitte nga ñaan ko ci dugal ko ci ndax lii moom fa mu jëm dafay àgg direct ndax lu ñuy defal dégg nga Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma Cheikh Mouhamed Sëñ Abdou Fatah loola moom kenn wérantewu na day àgg kon nag nan jël suñuy mbir ñu doxañ ko ca ndax dégg naa kat ñu ne wenn wali yu mag muy sëñ Man Njaay Asan dégg noonu la daan def te mag ñooñu kon ku matarooy la ci loolu bu masaan am yitte day bàyyi ba yittee sëñ bi ñëw rek mu dugal ko ci ndax xam ne yittee sëñ moom dana lijjanti kon nañ ko nan ci fas bu baax ñu fonk njàngum xasaay di ak alxuraan bi ndax it la ëpp ca la leen fay fekk moom la tey nag ñu waaj leneen li dégg muy bernde yi bernde yi nag comme ni ma leen koy waxee rek maanaam daal waaj gi daal nañ ci def lépp suñu yitte yëpp nañ ko def ci dégg nga màggali ginnaaw nag dañuy am bis boo xam ne xëy na dañ naan bisub jàmbur la kuy jagal bisub jàmbur rawatina sa bis kon yal na nu yàlla ak sëñ Tuubaa gën a yenkewal ay xéewal ba niñ ko yéenee ñu amee ko ne lu kawe suñu jort kon loolu nan ci gën a bàyyiwaat xel bu baax kon daal li ma gis mooy lépp loo xamante ne bi surtout njàng mi alxuraan ak xasaay dañ ko fonk bu baax ndaxte kat wax dëgg yàlla lii moom dégg nga suñu mbir te nag bu ñuy fas nit ki boo fekkee dafa am habitude dugg ci kër nay jaare ci buntu ba li ma bëgg a wax mooy borom xam-xam yi nee nañ yowmal xiyaam ga la ñu jëm maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana fa puukarewoo ci aw mbooloo noonu muy puukarewoo ci mbooloo bi ñii nanu góorgóorlu ba ëllëgit dégg nga sunu sang su tedd si ñoom ñuy puukarewoo sunu mbooloo li ma ciy loxo mooy lépp lu ñuy fas ak lu ñuy def nan ko jaare ci escalier bi ñu ko war a jaare ndax Serigne Touba radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fayal bàyyiwu fi woon cuune Cheikh Moustapha bàyyiwu fi cuune sëñ Cheikh Mbacké bàyyiwu fi cuune waaye sëñ Mbacké mooy bàyyiwu fi cuune kon toujours ñun am nañ foo xamante ne bi fa la ñuy jaare loolu nag boo gisee ma di ko wax sama classe gi léeg-léeg
danañ am feneen fu nu ñaane te pourtant de ñun suñu buntu ci biir kër sëñ mooy Cheikh Moustapha Mohamed ginnaaw nag dégg nga te it loola day góorgóor ndax bu ñu jëlee suñu jóor jox ko ngir mu di ko jàllale ëllëg noonu mu regroupé mbooloo mi lépp teg leen ci yoon te lépp jaar ci moom it da koy bàkkoo waaw day kontaan trop noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bàkkoo ci aw mbooloom ëllëg moom it noonu lay bàkkoo li ma jubloo foofu ñoom ñi nga xamante ne bii mooy sëriñ bi xam ne mooy suñu buntu ci sëriñ bi kenn ku ne xëy na am nga fi bunt bu dee ñoom ci seen biir nag seen kër gi ñu nekk dégg nga buntu sarale ak yëpp xam nañ ko waaye ginnaaw ñun xamuñu ko te am nañ buntu bu mën a jaare boo xam ne fu ñu jaaree xam ne lii buntu la ñun suñu yëpp nañ ko fiy jaarale waaw kon Cheikh Moustapha Mohamed yal na ko yàlla fayal ñaan yéen koy ñaanal yëpp ak dégg nga ñaan yéen ñaan suñu bopp yal na yàlla nangu ñaan yëpp luñ daan def daal ci yeneen xew-xew yi ak programme yi màggal gi ñu moomal suñu bopp te xam ne amul dara dégg nga loo xam ne loo ci fas ak loo ci ñaan day dem ñuy suñ lépp nañ ko ci dëxëñ nañ ci dëxëñ gudd fan gu ànd ko wér yàlla nañ ci defal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira loolu nag lépp a ngi ci biir ndax nee nañ Serigne Touba nee na kat gisul lu ko gën fii gisul lu ko gën fële jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira kon yàlla nañ ci yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ci barki Cheikh Moudou Sa di siyaare ñëpp nag tey gërëm ñëpp tey ñu continuer ci soññee bi ku ñu xam koo xamante ne bi ci liggéey bi la bokk ak ku mu mën a doon ak képp ku ciy soppi ak ku mu mën a doon nañ ko gën a soññi dégg nga mu góorgóorlu ci dégg nga te xëy na sax ab fàttali lay doon dégg nga kon daal liggéey baa ngoog nañ ci gën a jàpp ñun ñëpp ak fu waay mën a ne yàlla na nu yàlla defal ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim ñëpp ci alhamdulilahi rabbil alamina ñu yàgg koo def ay ati at kenn bañ a manqué tuuti rek ñuy gën a yokk ci barke Cheikh Moudou Sa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf jërëjëf Serigne Khadim Kane